moom nag lu am solo la lu mat a bàyyi xel sëriñ bi da ko indi ci téereem bi tudd Miftahul Ghuyub téere boobu mu doon tonte Omar Diop Miftahul Ghuyub kon fii jawaabi xillina Omar Diop fi la sëriñ bi indi nettali bu am solo bii moom nag dana ci Seydina Omar ibn al-Khattab la bàyyi ko moo tax mu ne wa ruwiya an Seydina Omar ibn al-Khattab radiyallahu anhu mu ne buñ dee denc ab néew gannaaw buñ ko dugalee ca bàmmeel ba te tàmbalee gu ñoo sotti suuf sa mooy tàmbalee guñ ko suul boo toogee ca fa tolloog boppum néew ba ci wet ga daat koy jàngal fatiha benn yoon ak suratul ixlaas benn yoon ak suratul falaq ak naas benn yoon yàlla dana yëkkatil néew boobu mbugalum bàmmeel dana ko yëkkatilit musal ko ci xataayu bàmmeel dana ko tàbbalal ca bàmmeelam ba junni leer waa daxala fii alfa nuur bu dee yow mi nga xam ne yaa ko jàngal nag yaa def loolu yàlla dala cay bindal tiyaabay junni ñu dee ci xare maanaam ñoo xam ne dañoo ay shahid lañ dañoo dee ci xare junni nit ñoo xam ne dañoo dee ci xare daal seen tiyaaba day rëy lool tiyaaba jooju dala ci yàlla defal daal lay tabaxalit ab dëkk ci jannatul firdaws daal lay bindal tiyaabay jaamu yàlla ak juróom benn fukki at nan la ko waxee wa utiyal qaari'u sawaaba alfi shahid wa buniyat lahu madinatun fi jannatil firdaws wa kutiba lahu sawaabu xibaadati 60 sana loolu sëñ bi ci Miftahul Ghuyub la ko indee loolu nag kon am nag yomb ak jàppandi lool ci ku teewe ab denc